ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. kon al muqata'atul amma googu moom la ñuy tàmbalee suñu waxtaan tey ñuy wax ni Qurayshin bi ñu amee ngëlamte seen ngëlamte di gën a dolliku ci mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir pexe yi nga xamoon yépp def nañ ko waaye gis nañu ni bani Hashim ak bani Abdul Muttalib dañoo taxaw tem ci aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dox digganteem ak lépp lu jëm si ci kawam ak lu mu mën a doon te it duñu ci bañ dara bi ñu gisee taxawaay boobu bani Hashim taxaw ak bani Abdul Muttalib lañu dajaloo ñoom waa Qurayshin ci fu ñuy wax xayfu bani Kinaana ci xuru al muhassab ñu daal di waxtaan daal di lonkoo takkatoo bani Hashim ak bani Muttalib ci ni bu ñu dencanteente ak ñoom bu kenn jaayanteeg ñoom bu kenn jataayoonteeg ñoomati bu kenn jaxasote ak ñoom bu kenn duggati seen kër bu kenn waxateeg ñoom te du dañ noo jox Muhammad ñu rey ko li fekk nanguwuñu ñoo jox Muhammad ñu rey ko rek yii yëpp nañ ko doxalee suñu diggante ak ñoom buñ denc ci ñoom soxna kuñ ñaan soxna bañal buñ jënd ci ñoom buñ leen jaay bu kenn toogatee ak ñoom buñ jaxasotee ak ñoom bu kenn dugg seen kër bu kenn waxatee ak ñoom te du dañ ñoo jox Muhammad bi ñu waxee loolu lonkoo ko dañu ko bind ci benn këyit ñun ñëpp ñu joxe seeni kóllëre ci ni bani Hashim moom duñ nangooti ci ñoom genn yéwénoo mukk duñ amati ci ñoom benn yërmande te ju dañoo jébbale yonente bi pour ñu mën ko rey Ibnul Qayyim wax na ni ka ñuy wax Mansour ibnu Akrama ibnu Amir ibnu Hashim moo bind mbind moom moo doon ab bindkat moom lañu wax mu bind am na ñeneen ñu wax ne Nadr ibnul Haris moo ko bind waaye li wér mooy ka bind mbind ma mooy Baghid ibnu Amir ibnu Hashim kon loolu mooy as-sahih ba tax na moom yi bind mbind ma sax yonent bi daf koo ñaanal yàlla ni yàlla na nga semal loxol ki bind mbind mi ba loxoom dafa sem nag buñ koy wax dafa mel ni moo paralysé yi ñuy wax ñoo toll léegi bi ñu waxantee seen kóllëre googu ba saxal ko ba noppi daal di fab këyit woowu ñu bind dugg ubbi kaaba gi dugal ko ci biir kaaba gi aj ko ci kaw léegi banu Hashim ak banil Muttalib daal di beru ña ca bokk di ay jullit ak ña ca bokk di ay yéefar ñëpp dañoo àndandoo beru féete boor ñoom banil Hashim ak bani Abdul Muttalib ba mu des Abu Lahab képp daal mooy ki nga xam ni ci bani Abdul Muttalib la bokk ba noppi dafa jeng moom jëmi ca yéefar yi dem àndi ak yéefar yi ci seen xalaat waaye ñu cees ñëpp ña ca gëmoon yonente bi ak ña ko ci gëmut ñëpp dañoo maasi takkatoo féete benn boor jàppale Abu Talibin ci aar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko deful ngir yàlla it def ko ngir aar seen deret waaye Abu Lahab képp nag mooy ki bedd ko moom àndut ak ñoom ci loolu moom waa Quraysh la ànd ñu tëj leen ci xuru Abi Talib ci njëlbeenuk muharram ci atum juróom-ñaar ci bi yàlla yónnee yonente bi nubuwa gi léegi bi nubuwa gi amee juróom-ñaari at ci njëlbeenuk muharram di juróom-ñaareelu atu nubuwa gi ci la loolu xew ñu dugg ci wenn xur beru fa jaxasootuñu ak nit ñi duñ leen jaayati duñ jëndanteente ak ñoom duñ jaxasoote ñoom ci dara am na ñetti at ci biir xur woowu muy xuru Abi Talib boobu léegi loolu tar ci ñoom lool metti amatuñu ab dund amatuñu benn ndimbal bu bàyyi ko fenn ndax yéefari màkk yi duñ bàyyi mukk aw ñam di dugg si màkk wu ñuy jaay wala dara lu ñuy jaay du dugg si màkk te dañoo gaaw jëkkante ko jënd ko buñ ko jëndee ngir mën koo xañ bani Hashim ñe ak bani Muttalib ñe ñu jubloo dënge ñu def lu fi dugg si rek ñoom ñooy jëkkante gaaw jënd ko bañ mujj ak ji sonn lool
ba ndeysaan mujj nañu sax ci àgg ci lekk ay xob ak di lekk ay der ba ñiy jaar ci ginnaaw xur wi dañu daan dégg baati jigéen ñi ak xale yi ñuy yooxu ngir ab xiif dara daw fa àgg ci lu dul ñu di ko nëbb maanaam ku am ci ñoom yërmande mbaa nga am ak ñoom ak xaritoo ba war faa yóbbu aw ñamit da nga koy nëbb waaye doo ñeme mukk ci àdduna muy siiw ba nit ñi di ci amu yoon daanañ defit diirub ñetti at yooyu pour ñu mën a génn ci nit ci bitti ngir mën a jënd dara duñ ko man ci lu dul weer yi ñuy tuddee al ashhurul xurum dafa am weer yi ñuy tuddee al ashhurul xurum te mooy ni ko waykat bi waxee ni zoo qiadatin zoo xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurun xurum ashhurul xurum buñ ko waxee mooy ñeenti weer yooyu zoo qiadatin zoo xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurun xurum léegi nag dafa doon weer yoo xam ne arab yi dañ ko warmaaloon naka jekk nga xam ne bu jotee kenn du ci xeex kenn du ci tuur deret loola nit mën a def ak lu ngeen mën a seq ak doonte laa rayal sa baay mbaa mu rey sa ndey mbaa mu rey sa doom sax bu ngeen dajee ci biir weer yooyu doo ko sañ a rey ndax boo ko reyee day mel ni dangaa xët aada joo xam ne arab yëpp dañ ko aada woo woon nga xam ne booba aada ju ñu aada woo la ci ba ñuy doon ay jaahil léegi ñoom ñii di bani Hashim ak bani Muttalib nag diir boobu yi nga xam ne mooy ñeenti weer yooyu nga xamante ni léegi ab xeex lu mu mënoon a dox diggante nit ak nit it biir weer yooyu doo ci sañ a rey kenn doo ci sañ a fayu sa deret ci lañ daan génn di jënd liñ bëgg a jënd ci ab dund waaye bu dul loolu sax duñ mën a génn ndax dafa mel dañ leen tëj ci aw xur te buñ masaan génn ci weer yooyu bay jënd it ñi ngi jënd ci jëgg yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo feneen ci bitib màkk lañ bàyyeekoo ñëw di fi jaay si dara waaye waa màkk ñoom duñ jaayanteeg ñoom duñ jëndanteeg ñoom waaw la ñuy jënd ko su néew ci lu ñu war a dundee ci weer yi ashurul xurum yi ci yeneen jëgg yu bàyyeekoo feneen dañ koy jënd waaye duñ ko jënd ci waa màkk ndax duñ leen nangoo jaay ndax buñ demoon ba war a jënd ci waa màkk dara dañu leen koy seeral prix bi ba duñ ko mën a ba duñ ko àtt ndax bu dee lu ñu war a jaayee fukki tam bu dee ñoom bu fekkee ci bani Hashim nga bokk mbaa nga bokk ci bani Muttalib ci misaal ñaar téeméer lañ la wax la moom lañ koy jaayee boo ko fee sax xel du xalaat di ko jënd doo ko jéem a jënd maanaam noonu lañ daan doxee ak wax nañ ni kañ daan wax Hakim ibnu Xisaam nag daana jël lu mel ni pepp jël dugub nii di ko yët bàjjanam Xadija bàjjanam doon mu di ko yët ca biir xurwa ngir yërëm ko ci dund bu ñagas boobu ñu daan dund wax nañ ne am na benn bis mu jël ko Abu Jahlin taxaw gàllankoor ko téye ko ni ko dund bi du dem waaye Abul Buxturi yi dox seen diggante ñëw wax ca ba mu mën koo bàyyi mu yóbbu dund boobu mu yóbbu ci bàjjanam Abu Talib ku daan ragal mbirum yonente bi la daana ci am ak ragal lool ci moom ba daan wax ni buñ demee ba nit ñëpp tëdd day digal yonente bi ñëpp tëdd wër moom mu dugg ci seen digg tëdd fa ngir ñu mën koo aar ngir jamono bu ne mi ngi jàpp ni rek xañ na dara dina bëtti feneen ñu ray ko kaaraange jooju jëpp nag moom Abu Talib amoon na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonente bi ci jamono yi aj yi xam nga ajit dafa doon loo xam ni arab yi dafa doon seen aada maanaam foofu yi di màkk ci Xijaaz foofu kaaba gi nekk kaaba gi arab yëpp dañ ko warmaaloon gëm ko sampoon fa seeni xiram daan fa ñëw ci heure yi aj yi buñ masaan ñëw it am na marché buñ fay taxawal ñu di ko wax marché Xukaab léegi li ñuy jëndanteeg a jaayanteeg ñu woy yu rafet yëpp foofu lañ koy exposé pour nit ñi xam fi ñu toll léegi yonent bi daana génn ci traité aju yi nga xamante ne mboolem giiri arab yi dañ fay daje ngir di waxtaan ak ñoom di leen waar ci mbirum diine di leen woo ci islam wax yaakaar naa waxoon nañ ci ginnaaw ni Abu Lahab bi daan taxawee di topp ci ginnaawam saa bi woon mbooloo mu taxaw ni leen na ngeen xam ne kii ngeen di waxal ni bu ngeen ko dégloo dana yàq seen diggante ak seen mbokk ndax dafa fekk diine ji fi ay baayam ak ay maamam ak ay ñëpp gëmoon mu wàcce ko fi di woote leneen loo xam ne kenn xamu ko nangam di yàq digganteem ak nit ñi loolu Abu Lahab ak jëkk daf ko baaxoon kon Qurayshin ak bani Hashim ak bani Muttalib dox nañ ci dogante googu lu mat ñetti at
bi ñu doxee lu mat ñetti at nag la kóllëre googu ñu kóllërante woon ne buñ jaayante ak ñoom buñ jëndante ak ñoom buñ toogatee ak ñoom buñ waxante ak ñoom kóllëre googu dafa mujj firi ko la ko firi ginnaaw bu ma dee matee ñetti at ci weeru muharram ci atum fukk ci gàddaay ci lañ xotti kayit woowu nga xam ni moo doxoon diggante Xuraysin ak ñaari giir yooyu muy bani Hashim ak bani Muttalib ka jëkk taxaw ci ni lii dañ ko war a dindi mooy ku ñuy wax Hisham ibnu Amr mi ngi bokk ci bani Amir ibnu Lu'ay Hisham ibnu Amr mi ngi bokk ci bani Amir ibnu Lu'ay daan dem ca biir xurwa di seeti bani Hashim ci guddi di làqutu ci guddi di yóbbaale aw ñam ngir bintu Abdul Muttalib Hisham bi mu ñëwee ci Zuhayr ne ko waaw yow Zuhayr nan nga mën a d'accord di lekk di naan say nijaay nekk fii ci biir xur wi di bëgg a dee lekkuñ naanuñ loolu nan la mën a dale ndax loolu yow da nga ci d'accord mun ko waaw ana lu ma ci man kenn képp laa daa ne ko wallaahi su ma amoon ku ma jàppale danaa taxaw ci dindi ko ba mu set parce que loolu neexul moom Zuhayr mu wax loolu Hisham ne ko damaa doon kenn nit de waaye bu ma amoon ku ma jàppale de loolu dana dañ ndax neexut Hisham ni ko am nga kenn ku la jàppale mu ne ko komu mu ne ko man maa lay jàppale mu ne ko wutal keneen ku nu ñetteel rek ñu mat ñetti nit mu daal di dem moom Hisham ci ku ñuy wax Mut'im ibnu Adi daal koy wax mbokk gi mu am ak bani Hashim ak bani Muttalib daal koy yedd ci ànd gi mu ànd ak waa Xuraysin ci tooñaange jooju ak bundu xataal gi ne bundu xataal Mut'im ni ko waaye nu may def man kenn la mbooloo ñoo ci dëppoo ànd lu ma ci man mu ne ko am naa ku la ñaareel mu ne ko Mut'im ne ko kokkan la mu ne ko man la mu ne ko wutal na ku nu ñetteel mu ne ko am nañ ko la ñetteel ku nu ñetteel mu ne ko ku mu doon mu ne ko Zuhayr ibn Abi Umayya mu ne ko wutal na ku nu ñeenteel ba mu ko ne wutal na ku nu ñeenteel mu dem ci Abil Bakhtari ibn Hisham wax ko lu mel ni la mu waxoon Mut'im ba mu ko waxee Abul Bakhtari ne ko waaw kan moo nuy dimbali ci ñu mën a dindi lool ginnaaw ñu amuñ doole mu ne ko am nga ko la ci dimbali mu ne ko kum doon mu ne ko am nga Zuhayr ibn Abi Umayya ak Mut'im ibnu Adi te may itam maa ngi ànd ak yéen kooka ne ko wutal na ko nu juróomeel mu dem ci ku ñuy wax Zamaa ibnu Aswad ibnu Muttalib ibnu Asad wax ak moom ci la mu waxoon ak ñee wax ko it jege ñaale ak mbokk gi mu am ci bani Hashim ak bani Abdul Muttalib mu ne ko waaw lii nga may woo ndax am nga kenn ku la ci jàppale mu ne ko waaw daal koy tuddal ñeenti nit yooyu nga xamante ne ko man ak diw bañ mat juróomi nit ñu daal di fasante bañ fasante sax d'accord ci ni kon kayit bi daa war a dañ Zuhayr moo ni man maay jëkke sax maay jëkk wax bu ñu demee bi ñu complot ba jëkk daal ne bu ñu demee ba ci jotaayu Xuraysh man maay jëkk wax moom Zuhayr mu wax loolu nee na bañ xëyee dem ci seen penc ci wetu Kaaba gi fañ baaxoo toog ñoom waa Xuraysh léegi Zuhayr moom daal di xëy sol col gu rafet daal di ñëw wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon daal di ñëw jàkkaarloog mbooloom Xuraysh mi toogoon ni leen ay yéen waa Makka waaw ndax dañuy lekk di sol ay yére bani Hashim di alku di bëgg a dee kenn du leen jaay kenn du jënd ci ñoom ni leen giñ naa ni du ma toog du ma àgg suuf te du da ngeen a xotti kayit wi ndax kayit wi kayitu tooñaange képp tekkiwul dara Abu Jahlin jóg boobu mi ngi woon ci peggu Kaaba gi ni ko fen nga wallahi kayit wi kenn du ko xotti bi mu waxee loolu Zamaa ibnul Aswad jóg ni Abu Jahlin wallahi yaa ko dàq fen kayit wi bi nga koy bind it anduñ ci woon dañ ko war a dindi Abul Bakhtari yi jóg ne Zamaa wax na dëgg wallahi kayit wi ba ngeen koy bind it anduñ ci woon ku waxul li ñaar ñi wax yaa wax aw fen Mut'im ibnu Adi daal di jóg ni leen yéen ñaar ñi wax lii wax ngeen dëgg ku wax lu li ngeen wax moo fen kayit bi daa war a dañ Hisham ibnu Amr jóg wax lu mel noonu ni leen lii wax ngeen dëgg léegi kayit bi daa war a dañ
Abu Jahlin daal ne lii mbir la muy waxtaane guddi daal ne lii lu ñuy waxtaane guddi la xalaatee leen ko fii fi mu toll léegi day daal dañ ndax fekk na am nañu doole juróom dikk nañ ba tàkkoorandoo ci ne daa war a dañ mu xam ne ginnaaw nag mbooloo kompaloo ne léegi taxe amul léegi lam ca teg mooy mbir la moom ci guddi lañ ko diisoo waaye du fii dina Abu Talib mi ngi toog ci peggu jàkka ji la taxoon muy dikk moom Abu Talib jóge ci xurwa ba ñëw ba fekkee si sax jotaay boobu mooy yonente bi dafa wonoon mooy yàlla dafa wonoon yonente bi mbirum këyit woowu ñu bindoon ndax yonente bi dafa tëdd guddi gént max gi lekk këyit woowee ñu bindoon mu xëy wax ko Abu Talib ne ko këyit wañ bindante woon ñoom waa Quraysh sax de wan nañ ma ci gént ni max gi lekk nañ ko ba mu des tur yàlla wañ ci bindoon ñoom bu ñu mësaan di bind dañuy tàmbalee bismika allahumma lu ci dul baatu bismika allahumma ji rek léegi max gi lekk na ko léegi mu ñëw doon seet si loolu ba mu ñëwee wax waa Quraysh moom Abu Talib ni leen sama doomi mbokk wax na nangam ak nangam li mu wax nag moom ku gëmoon gént yonente bi la ak lam ko daan wax ndax gént gi daanaka ak nu boole moom Abu Talib lu mu daan dund la ba tax nañ leen sama doomi mbokk mi gis na ni mbooleem la ngeen bindoon ci kayru la ci doon ak dogu bokk ak yàqoo ak seen diggante seen bokk lépp max gi lekk na ko ba mu des la ci doon tur yàlla léegi damaa bëgg ngeen génne kayru ñu xool bu fekkee ne demee na noonu mu ko waxee léegi ngeen bàyyi lii ngeen nekkoon bu fekkee demeewul noonu danaa leen ko jëbal danaa leen ko jox ñu ne ko loolu demande la waaye ginnaaw bu xew-xew boobu amee ci diggante juróomi gaay yooyu ak Abu Jahlin la Mut'im daal di jóg dem ca këyit wa daal di koy xotti waaye ba mu jógee pour di ko xottite fekk na max gi lekk lépp ba mu des bismika allahumma ji ci nekkoon loolu képp la fa fekk léegi loolu ca la dogoo googu jeexee yonente bi ak ñi mu àndaloon ci Bani Hashim ak Bani Abdul Muttalib daal di génn ci xur wi waaye loolu yi leen Abu Talib wax ni leen lii la gént bu fekkee wér na ngeen bàyyi li ngeen nekkoon bu wéru dinaa leen ko jëbal gis nañ kiimaan gu rëy ndax bañ ko génnee kayit doo fekk nañ max gi lekk lépp ba mu des tur yàlla wa waaye nag li alquran wax ni wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir waaye saa bu ñu gisee kiimaan yi dañuy dumooy rek daal ne ak njabar la dañoo gën a dolli ko ak kéefar ca kéefar gi ñu yoroon rek ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi